mooy géej am na ndox jam téere am na doole waaw ñu ngi nuyu Ablaye Jaxate yóbbante adjudant bi nee na 20h lay tas 20h des na père 39 moo jot 19h39 am nañu 20 minutes jam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di siyaare. waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa salle bi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo sama ñaari papa yi maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu promoteur bi di nuyu sama grand Abdou Diouf di nuyu ñi fi nekk ñëpp ñu ngi nekkal ci bandal di nuyu tuuti jëndal yëpp nag yëpp Coumba Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax Lamine gis nga ndaw soli taxaw na le muy Coumba Ndiaye ma leen bi may toll nii di nekk kër moo faram moom doon defal lépp kële na le tey su ma nekkee maanaam su ma di dul ci laaw man doodu ma champion taalibe laa damay jàng ba tey da cee si lu bari yàlla xam na ndax dama naan jóg entraînement su ma demee entraînement ba ñëw bu leen jox ma lekk maa ngi monta rek kër bopp la maa ngi ñii ñoom nekkoon ñu nekk ay tout temps kee sama rakk la ñëw ak papa ndax moo pare moo ma jur ndax damaa judd fekk kooku moo sama papa kon kooku moo ma jur moo tax bi ma demee jàng bëre sa papa ne ma mooy jox kenn sa baay ma xam naa la yóbbu fa laa demee li ma mën ci bëre fa laa ko jëlee muy école bi moo fa ay ndaw la nekk fa Cheikh mi sama tàngal doom bi ma nekk ma xam boobu la ndaw la ay papa yi kon moom champion kenn ko naataale parce que dafa jaar ci ay tànk yaakaar naa ku fekkee saa Kajoor rek ku ko fekkee kanam rek maanaam sax daanaka kenn du ko lam-lamee kooku man dama naan moo dàq bëri ci àdduna mais nag yàlla mooy cërale xëy na yàlla moo def li gën mais bu ñuy wax ku mën a bëri rek man kooku laa nangu ak bëri man saa Kajoor parce que yonent yàlla moo mën li ma mën ci bëri nag ba tax ñu koy dund école bi moo ko doon yàgg naa ko lëwét bi tey kon tey maa ngi leen ziar baax di leen ñaanal jàmm ak sama rakk yi ndam yi ma yéene ngi def ndam yëpp ñu yëngandoo donc incha allah noonu lay demee parce que fii kenn mënul kenn yàlla rek moo fi nekk coow li mën naa bëri nag lu mënul bëri nangam mais biir asante bee nee lu fa waay jubul doo ko faaw biir asante bee nee lu fa waay jubul lu ne doo ko faaw benn paa du ñëw di teel ak tànk di la ko xëccal yaa ko xëccal sa bopp billaahi wallaahi maa ngi sama 22 victoire Abdou Diouf dugal naa jëndee 22 victoire 3 défaites benn sans verdict ndax mu ne dugal naa ko fee kilo jëndee dama ko boot mais dafa diis si man xam nga dafa diis si man tey maa ngi nii tey ndax mu ne dugal naa ko fa tey su ma ñëw Issa damay luy oto kër amaguma ko Kayaar gi ma dëkk barki alxuraan ndax lu ma am dama ko sacrifice sa bopp ngir ndam moo ma jaral loolu te ndam mu ne dugal naa ko foofu bari na champion yooyu tudd fi ñoom seen oto aussi di kër li may wax defuñu xaaj bi li may wax ñëpp bëgg si def ñoo ngi ñëpp bëgg si def kon jot na maanaam man jëndee ji ma tiitaroo ñu delloo ma bor bi parce que maa ngi reyante ngir jaddeer parce que suñu maam yi dafa bàyyi woon ku lébu laa téye te dafa dis si man am naa ay rakk yu fa nekk di reyante ñëpp si man la ñu ku sam commencé man nga jëm kon man li ma ko xam naa ko te li ma ci xam naa ko du ma def erreur ci làmb parce que dama am ay rakk yoo xamante ni nii au moins droit def erreur kon tey yéen bu ngeen nekkee tund bi doon ay autorité ñu gis social yi ngeen di def ngir yàlla yan bi ñu yoroon taw lañu taw gi mooy ngeen jàppale ñu kese loolu la bëgg bëgguñu leneen waaw pour lan loolu xam nga ressource yi day yàggatul ndax loolu ay weer ba mu des ay fan arbitre ko tëj Sénégal yi seen bët Lamine boo ci dee nga wax ak man waaw waxal ak man dama ne la man signature ma de man nekk ma di signature man li may wax li ma gëm laa lay wax bu la neexee yow su nga topp samay combat ah waaw dama ni bu la neex nga topp samay combat Diam Terry ni muy signature noonu lay bëri ci yow parce que li ma jàng la man léegi ñu ngi woo jàpp na ci combat bu baax a baax Ibrahima Boxaaba mu sàll bi
Bisaan ñu ngi jàpp ci combat yu baax a baax dañ ci gën a jàpp na xam nga di woo waa kon di ziar ñëpp rek